waaye fex nga marqué sa empreinte te lii li la ko may mooy sa yar sa teggin sa fulla sa fayda sa personnalité sa am jàmm bara bëgg ñëpp la ñëpp la bëgg sa waajur nag ñaanal la waaw waaw la yàlla fay kon yaakaar naa ni kon loolu yow Rokhaya Diabaye boo ma ci feeloo loolu dëgg la parce que da ngaa fekkee li tax site internet jóge ba Ndakaaru ñëw fekk li sa kër liggéey moo sell li ngay def fa tabaraka sa borom barkel ko nga am juddu am way asu njaay réew mi doo fi rim sa jëkkër ñaanal nag sa gorom ñaanal la nga ànd ak ñoom nag yow bi nga ñëwee da ngaa fexe ba ko doon jeg bi di sëy waaye lépp danga koo bool nag tënku nag nga nekk taalib Alaaji Fall nag bëgg Sëriñ Fallu aw bu sa kon yaakaar naa lii tax ci internet ñëw sa kër gii ci yow la ñu lay ñaanal yàlla gura sa fan yàlla bu mu doon sa mujjeelu màggal yàlla na ko màgg at yu baree bari nag waaye xam nga li ma ci gën a neex mooy ba màggal di su safar commencé ba léegi nag yi giléem yi xar yi boisson ndox lu la waaye dimbale fekk la indi ko sa kër gii ñin ñi ñëw fi indi ay teraanga di la ko jox ñu xam ne lu la jox ci bisu Sëñ Tuubaa nga koy delloo lu la jox ci bisu fa tabaraka bàyyi Sëriñ Fàllu ngay delloowaat mbir mi site internet jógee ba Ndakaaru parce que Seydina neexaloo leen fayu leen xamal loo may lii mooy sa fulla sa jom sa fayda sa am maana sa am personnalité sa nangoo liggéey yàlla na yàlla bàyyi Ameth Diop mii nit ku baax a ngi nii waaye néewoon nag maam Cheikh Nday sama maam rek yam ca da ngaa fexe ba am jom am sa wayu bopp di liggéey ànd ak si soxna su baax si yàlla na yàlla bàyyi moom di liggéey asu njaay yàlla na yàlla gudda sa fan liggéey yàlla ko sa borom barkeel maa wali ñëw ngeen fekk naa ni ci kër xale bu baax fekk naa ni ci kër xale bu am jom ku nangoo liggéey waaye site internet yi jóge ba Dakar ñoo fi li tax ñu ñëw sa jom ak sa fulla ak sa fayda ak sa nangoo liggéey loolu la saabu ak sa xol bu rafet loolu lay saa borom fayee nee naa la xol mbedd la ku xëy xam nga fa ngay jaar barke Seydina Muhammad yàlla na yàlla barkeel ñeneen ñi leen koy bëgg mais xëy na tey la ko yàlla dogal voilà maa leen di sant yéen ñëpp di leen remercier si déplacement bi ngeen déplacé wu Dakar ba Touba ñëw di def seen liggéey di leen ñaanal yàlla seen liggéey bi yàlla gën koo ful gën kaa yëkkati yéen ñëpp ngeen dem ba am seen télé bopp chaque jour loolu laal di ñaanal te yàlla na ko yàlla def kenn dootul naa te sa bëgg ci Sëriñ Touba ndax ñi nga xamante ni gis nañu ko nga koy waaj ni ci ëllëg incha allah ci safar bi macha allah tey boo doon waxtaan ak sénégalais tuuti ci bés bi nga xamante ni moom mooy ci safaru suba bi lan nga ñëw ndax ma lu may wax lu dul rek comme ni ko sëñ bi waxee woote gan ñi dëkkal leen jox leen ñu lekk jox leen ñu naan maanaam bernde gan ñi nekk ci xidma yi liggéeyal sëriñ bi dañoo judd nekk ay taalibe suñu papa nekk murit suñu yaay nekk murit doon liggéeyal sëriñ bi nag di joxe oto yi nit ñi di ñëw donc di leen joxe teraanga yi donc ñu judd fekk ci loolu màgg ko continuer ba bàyyi fi suñu njaboot di ko continuer loolu la rek dalal ñëpp teral ñëpp def safar bu neex chaque année rek mu gën a am tànk kanam gën a neex waaw sànq ñu gis ñoo xamante ni dañoo wax lu am solo te ni ñoo xam nañu ay mbokk bi Touba waaye dañuy bàyyi lépp dañuy tëb ñëpp ñëw ci yow nga xamante ni dañoo yaa ko woon sa relation bi nga xamante ni ñoom ñooy sa mbokk yëpp nga xam say jegeñaale lan moo la may doon dañoo baax rek xam nga nit ñi moom ça dépend ñu ngi leen di wan ak li ngeen accueillir rek xam nga ku nekk moom kanam du kaso waaye kooku tëjal mu xam ko ku ne ni nga nekkee ak moom ak ni nga ànd ak moom mooy tax mu am ci yow kóolute am ci yow ànd parce que effectivement bu doon ñun kese la 2 chambres doy nañu wala benn salle mais vraiment nit ñi nga xam te ne fu nekk la ñuy jóge ñun fu nekk ñu woo moo dama wax ba sama baat bi gis nañ ko nu mu mel damay teggatal ba sonn te bëgg nañ sax mu gën a bëri mu gën a voilà chaque année mu gën a bëri waaw chaque année mu gën a yaatu chaque année ñu dañuy yokk ay chambre man mën naa ni ñaari weer ak ni ñetti weer ci chantier yi laa nekkoon di daw di ñëw diggante Touba Dakar di waajal màggal bi parce que ay murid lañ ñun màggal dong moo ñu ñor chaque année noonu la ñuy def ñu ni màggal gi day jeex rek nga préparé waat màggal déwén jeex nga préparé waat noonu lañ koy defee donc dañuy gën a yokk dëkkuwaay yi gën a yokk dal yi ku ñëw gën a am foo dal dañu am quartier sax waaw quartier lay jóg ñëpp ku ñëw rek nga ñëw dal loolu la ñu ñaan yàlla ñu nemmee ko loo xamante ni c'est à saluer ndax ñu ko Sëriñ Mountakha wootee ci biir ko noonu la ñu gis nga doxalee ko noonu parce que ñu ci mel ni yow sa mbokk jigéen yi nga xamante ne xam nañu leen à travers réseaux sociaux yi nga xam moom ngeen di bokk ci jaay
ñoom ni ñu daan célébré màggal gi ak yow sa bos wuute na mu mel ne yow dafay da ngay wane benn leçon boo xamante ni tënku nga ci kàddu sëriñ bi ni ñu ko waxee ci dañu ko defee ni ko sëriñ bi diglee ñu ñëw santale ma yàlla ren di bernde topp xasida yi maanaam amul benn ci mbir boo xamante ni mën doon ko fi wax. waaw parce que murit ndigal boo nekkee murit da ngay topp ndigal li ni ko sëñ bi bëggee nga defee ko noonu du ñàkk ñu def yëfu saa yi de tuuti mais buñ koy def duñ ko defee sax Touba dañuy nekk vers Dakar wala fu ñu dëkk rek def ko lu ñu bëgg a def yëpp loolu suñu yëfi bopp la suñu yëfi saayir la mais buñ tollee ci ndigal bi dañuy topp ndigal li ba mu mat sëkk li mu ko bëggee noonu lañ koy defee parce que ñun moomuñu fii même bu fekkee dañ fay am kër am fi titre foncier donc da ngay ñëw rek pour am fi foo dalale say gan ak foo nekk sa njaboot foo màggalee mais moomuñu fi dara kon li charte dëkk di wax ak ñoom niñ ko bëggee ñu noonu lañ koy toppee ba mu mat su màggal gi jeexee ñu raxas suñu kër tëj suñuy néeg dem ba déwén ak jàmm mu gën a neexat waaw noonu lañ koy defee. voilà nag Tutu ñu gis ni rek lépp loo xamante ni rek ci màggal gi la dugal nga ci sa loxo ñu gis tendance bi depuis barki démb wala sax démb ba léegi tubaarkàlla macha allah sañse mi ngi dugg ba ci sànq gis nañ rouge danger bi nga xamante ne rek daal di nga koy amal sañse naka ngeen koy waajalee da ngeen ni màggal gi day jeex ngeen waajal bu déwén wala naka lay demee parce que budget la aussi. waaw budget la mais ay liggéeykat lañ xam nga boo dee liggéey moom dara du la joom nga liggéey bi dafa metti liggéey bi dafa metti boo nekkee jigéen nekk mère de famille yow sa jëkkër yow say doom di daw rek doo am sax instant booy mën a solo yére wala doo am instant boo wane li ngay liggéey fan la lay jariñee te ñun dañoo bëgg sañ si jigéen ñëpp la jigéen dafa bëgg sol dañoo bëgg ay takkaay dañoo bëgg defaru yooyu mel noonu kon occasion yu mel ni des fois si lañ koy fësal mais màggal gi màggal la mooy comme niñ koy defee nii berne jox nit ñu lekk dalal leen et tout ça mais nag dañoo bëgg solo dañoo bëgg defaru parce que loolu mbiru jigéen la suñu borom moo ñu bindee noonu ñëpp la ku ko defa ku ko deful yëpp mi ngi sa biir xol ñëpp bëgg solo ñëpp bëgg summeeku ñëpp bëgg lii donc li ñuy liggéey ci année bi dafa metti ñun amuñu dimanche amuñu lundi amuñu mardi amuñu vacances donc chaque instant ñi ngi ci suñu place yi di liggéey di daw donc ci moment yu mel nii la ñu mën a wane wee vraiment li ñuy liggéey ñu ñuy jariñ aussi def suñu bopp may suñu bopp tuuti plaisir parce que mën naa ne ñun ñii di daw ñëpp ku ci nekk li ngay daw daanaka du pour yow kese danga koy bokk ak nit ñi da ngay daw lu bëree bëri doo sax am benn répit mais voilà lu mel ni bu jotee rek ñu daal di kii rek defal rek d'accord ba léegi ci wàllum solo parce que boo ne solo di nga ne accessoire ñu gis ñenn ci commentaire yi ñuy wax ni xaaju célébrité yëpp or yi ñuy takk dañ koy loué loolu lan nga ciy wax. ah man de gëmuma ko parce que ku nekk la nga takkoon daaw takk ko daaw jéeg yaa ngi koy takkaat ren kon loolu yëpp confirmation la rek di nga gis loolu ay xalaatandi ji la ku xam ku nekk yaa moom sa bopp aussi ku nekk yaa xam li nga bëgg a xalaat ak li nga bëgg a wax ak li nga bëgg a kii mais vraiment chaque année ku nekk la nga takkoon yaa ngi koy takkaat moo xam sama bopp kese mais vraiment ku nekk yaa ngi liggéey xam nga ku nekk boo dee nax sa bopp ngay nax donc ku nekk yaa ngi liggéey ku ne war ngaa mën a jënd lu la neex takk soo ko moomee denc ko sa déwénee nga takkaat loolu moom dañuy ne wax rek leen neex rek waaye ñun ñii di ko takk di ko takkaat kay xam nañu ñun ñoo ko moom jarul ñu prouver que ni ñoo ko moom. d'accord léegi nag Tutu ci noonu ba léegi damay duñu ñëw ba dem te duñu ñëw sa diggante ak Mame Ndiaye Savon parce que gis nañ ni rek bi mu tawatee fa dëgg yàlla son nga sa daal dem daal di koy jagleel sa doom bi la di Alaaji Fàllu muy mareenam ñu gis ne soriwu la dara ana lan nga koy wax parce que actuellement tamit moom nekk na première mën naa ne ci la bokk ci tendance su màggal bi. lu ma koy wax mu doxalal rek laa koy wax taalibe Sëriñ Fàllu mi ngi ci màggal gi mi ngi berneel mi ngi dalal gan yi mi ngi solu macha allah mi ngi rafet. mais sa diggante ak maam lu rafet rek nekk si jàmm comme ni ngeen ko gisee si réseau yi voilà muy mareenu Sëriñ Fàllu nekk jàmbaaru jigéen di liggéey macha allah di ko sellal nekk si boppam focus voilà. voilà léegi Amath nga may ma rek ñu waxtaan ak ci monsieur Diop gis nañ ne fa dëgg yàlla non mais yow mën nga ci wax parce que boot na la. waaw moom moo jàppale moom mu lépp moom la avant may xam monsieur Diop xaw ma woon man dama daan ñëw nekk comme gan ñi di dalal di dal ci kër jàmbur yi avant may xam monsieur Diop maa ngi woon ci sama place bu ndaw ba avant may xam monsieur Diop daanu ma takk pare li toru nii avant may xam monsieur Diop daanu ma solo nii ma daan solo avant may xam monsieur Diop jekk ma ni ma jekkee gis ngeen samay lex macha allah avant may xam monsieur Diop daan naa diw te duma am teint avant ngeen xam monsieur Diop macha allah lépp ne woon tekk mais dafa dugg si sama vie lenkal yi ma raxas ma fóot ma ba ma jekk daa di may teg ci table ji lu ma xalaat sax mënu ma mën na ne lu may mbébét mënu ma mën na ne lu may café sax kaf sax lu ma koy café mënu ma mën na ne daal di ñu bëgg leen dalay may non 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 moom ci la dëkk ak man màggal gi yëpp moo ko defar Diop xam nga li ma la wax donc kon kooku les images parlent d'elles-mêmes kon amuñu luñ fi waxati ndax lu ma bëgg a wax rek nit ñi gis nañ ko te kenn du gis jëf
di wax waxu wax kon jëf gi mu ëpp voilà lépp lu mu dégg mën ko ñooñu moom c'est mes vies vraiment ñoo jàppale parce que nit ki boo koy liggéeyal wala boo koy nekkee ak moom boo ko defarul ak yaa ko yàqal ñoo ma defaral dañ may verser seen xaalis te bëgguñu ci dara suñu paree gis nga leen nag yi ñoo ci mën gëlëm mi ñoo ci mën ndugg mi ñoo ci mën yëre yi may sol sax dañuy jënd ay yëre di ma indil kon xam nga ni ñooñu xooluñu li ñu lay verser di la defaral macha allah foo nga àggoon ren boo xool déwén fi nga àgg macha allah nga xam ne ñoom tamit seen loxo jugu ci suñu ma yàqaloon rek tamit du egg si fii daal donc ñooñu dama leen di ñaanal rek ñooñu moom mënu ma wax sax si ñoom samay employé samay livreur ñooñu dama leen di ñaanal liñ ma ji man ma dund ba fay leen ndax man maa leen desel ndax ñoom desel ko ma dara assistante yi mention spéciale waa tim tout as mention spéciale tout le monde daal sénégalais yi kuy jaay kay kuy jënd la bëgg te ñoom ñooy jënd ñoom moom mënoo wax tudd as to wax sénégalais vraiment da ngay dugg si commentaire da ngay sax tuur ay xéewal tellement que dañ lay encouragé am na yoo xamante ne buñ la ko doon def sax da ngay découragé ba dem sama jëkk chaque jour mu ne ma parfois bu affaire yi météo dama ñëwal ñu dem nga nekk nga génn Sénégal nga dem Amérique et tout ça mais xam nga fii dañ lay jàppale chaque jour da ngay dajeeg nit da lay gën a ñaax da lay wax ni la waa tutur dañ la bëgg nii naa tutur loo jaay ñu jënd booy def promo ñu ngi ñëw boo jaay ñu ngi nii macha allah ñoom tamit bu du woon ñoom dara du réalisé wu ñoom tamit dama leen di remercier sénégalais yi mention spéciale yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm sama cliente yi ñëpp toute la famille Ndiaye la famille Diop la famille Mbacké tout le monde vraiment ak yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw mais nag tuutu màggal gi jeexagul parce que des na tey ci guddi gi ak suba gi léegi lan lañ mën a xaar yu rafet yu baax comme ni ko murid yi defee ay murid lañ ay soxna yu murid lañ sama goro di sant Mbacké ñu bokk ci Massamba Gadda Ndak Mariama ak Penda Bouya donc ñun lu baax la ñu xam waaw lu baax la ñu xam dañuy lekk ba suur naan ba mandi sañse lu rafet donc nekk ci lu jàmm ak salaam di ree nag di ree rek waaw mi ngi noonu presse bi sant leen gërëm leen yéen moom ñi dañoo bokk ci man sama fii laa doon liggéey anamu Desprot mi ngi nii waaw Desprot ngi nii man fii laa leen nekk dama daan téye micro comme ñoom di interviewé comme ñoom di nekk ci terrain bi comme ñoom moo tax sër mu leen gisee sama yaram day daw parce que damaa xam man lii mënuma ko mus 3e édition ñu ngi màggal ci kër gi musuma nangu presse bi moom mais ñii dañoo bokk si man waa presse bi moom fu mu leen gis damay taxaw su ma munta wax su may wax di lox su may wax erreur sax dinaa taxaw samay frère lañ ak samay sœur voilà man mii sama soxna diw bi muy diw chaque jour bu jeexee mu am yàlla jox waaw yeneen yoo xamante ne lii moom rek laa ko yéen loolu amul américaine sob si yéen la des lii sax ma ko defal kenn du ma waxal kenn lu ma defal mais jëmm la joo xamante ne ko bàyyi ak yàlla nekk leen si jàmm maa leen di ñaanal ay télé di leen ñaanal ay dëkkuwaay yu baax baqane di leen ñaanal lépp xéewal suñu borom yi li si yor xamuñu nu mu koy def ku ko ñaan te sellal ko te li ko liggéey teg ko suñ ko war a teg danga koy jot nekk leen ci rek di ngeen gis changement di ngeen gis lépp incha allah sant yàlla. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.